Ali amati mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 nu ñu koy defee ak yéen saa su ne mbokk yi di dalal ay ndaanaan waaye tey ni ma ko defee rek dama dalal ndaanaan loo xamante ni sénégalais min nañ ko ci plateforme bi di Sénégal Buzz 221 di suñu xarit suñu frère Zal Touré sénégalais nag xam ko bu baax a baax ci li nga xamante ni nag moo di réew mi mu yàgg jàppale ay ndaanaan yàgg gungale ay ndaanaan ci lépp loo xamante ni rek ñu ngi ci di ci bay seen waar ba suñu borom teg leen fi mu teg tey rek ma amaat mbégte bu baax a baax dalal ko fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne aussi moo di quelques actualités ci réew mi laataa may gën a wéyal suma ay kàddu rek mon frère Zal damay bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la bëggee Zal Touré. waaw frère maa ngi dellu siyaar bu baax a baax di kontaan ci gisewaat bi. parce que defe naa gisewoon nañ yàggul dara. dëgg la bon yàlla dogal li taxoon ñu gisee ñu waxtaan ci ba tey yàlla may ñu ci ndam kon donc ñu ngi kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu leen dalal. di nuyu sénégalais yëpp nag. waaye di nuyu mbooleem koo xam ni sénégalais nga doomu Sénégal foo nekk ci àdduna bi rek. ñu ngi lay jox loxo. di la béggee te di la ñaanal fi nga foo mënti nekk nga nekk Sénégal nga nekk bitim réew yàlla defal la jàmm. ba lépp loo fa séntu rek. di ko fa wut suñu borom oyofal ko. waaw ñu nekk ci biir réew mi tamit yàlla defal leen jàmm ba lépp lu ñu yaakaar ci réew mi ba tax ñu toog fii ñoom it yàlla suturaal leen ñu am ko ci jàmm ñu lay déglu moom frère ci question yi nga xam ni. moo ñu boole ba tax ñu dajawaat. macha allah yaakaar naa ne kàddu nuyoo yu am solo la rek ci li nga xamante ni nuyoo nga ko mbokk internet yu ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221. Zal waxtaan bi tey ci lu ñu koy dooree yaakaar naa ne sénégalais yëpp xam nañ li nga xamante ni aussi mooy sa diggante ak Balla Gaye ci jàppale bi nga ko daan jàppale yàgg ko yóbbu ci làmb yàgg ànd ak moom ci lépp loo xamante ne rek ay activités yoo xamante ne sénégalais dañ ko ciy gis. léegi dañoo toll ba jamono joo xamante ne gisatuñu lu bëri Zal ci ginnaaw Balla Gaye lu waral absence bi nga xamante ni tey moom la Sénégalais remarqué sa diggante ak Balla Gaye. waaw loolu li ma ciy waxoon rek laa ciy waxaat donc xañ na li ma ciy bëgg a wax sax mi ngi bari. mais li ma ci wax rek mooy ànd moom. ñaar a koy def. te nit defe naa boo ko faawee doo nekk ak moom. te man faawuma kenn sama bopp laa faaw. te it du ma ànd ak kenn ngir intérêt. du ma ànd ak kenn ngir loo may defal waaye du ma ànd ak kenn ngir li nga bëgg ma ciy dox te du dëgg man. Balla Gaye 2 maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm dellu ko wér yokk suturaam yokk ay xewalam ak mboolem staff bi ñëpp bàyyuma kenn mais nag sama ànd ak moom dëgg laa àndee ak moom jàmm laa àndee ak moom sutura laa àndee ak moom waaye xarit laa àndee ak moom dem naa ba jàpp ni suma xarit la yàlla dogal ñuy ànd mu bëggal ma boppam lool ba àdduna ñëpp xam ko man it ma bëggal ko suma bopp lool ba àdduna yëpp xam ko ñuy déggante di gisee di fréquenter. waaye nag man dama baaxoowul di yëkkati sama téléphone bii di woo nit te doo ma jël ak koo mën a doon ak daraja lu jula suñu borom mën a jox sama daraja ji ma yàlla jox moo ma ko gënal respect bu la suñu borom mën a jox sama cër bi moo ma ko gënal donc bu may dem di nekk ak yow di sonn ngir yow di daj lu ne ngir yow di dégg lu ne ngir yow waaye ku ma xam ma ak yow dem ba yàgg mënatuma laa jot téléphone mënatuma laa gis su ma ñëwee ba jàkkaarloog yow sax damay sentir ni cofeel bi nekkoon su ma diggante yow am na lu mu wàññi damay daal di toog nag nekk ci suma yoonu bopp waaye taxul àndu nawle la ñu àndee àndu gor la ñu àndee àndu xarit la ñu àndee waaye taxul it dara ñaaw taxul dara am su ma diggante ak moom damaa dem ba xam ni sentiratuma ni cofeel gi nga xam ne amoon na ko su ma diggante ak moom amatu ko moo tax ma ne tekk nag di ko déglu waaye teewul moom ci wàllu bëre bi muy def moom laay supporté ci wàllu bëri it bu dul moom rakkam laay supporté lii rek moo sabab kenn gisatuma ci wetu Balla Gaye 2 waaye kenn déggatuma it ci yëfi Balla Gaye 2 waaye du tey it fu ma mën a nekk ci li ma sentir ni suma xarit la jàmm rek moo am suñu diggante. mais lan nga jàpp ni moo war a indi loolu noonu wàññiku seen diggante ndax sénégalais yëpp gis nañ ñi nga daan sonnee ci ay bësam ñi nga daan sonnee ci ay biram ba bu Balla Gaye daan bëri sax man xam naa ñenn say membre de famille sax dañu lay mujjee yërëm ndax taxawaay bi ngay am ci Balla Gaye lan nga jàpp ni moo waral loolu sa diggante ak Balla Gaye. waaw ci cadre yërëm boobu ngay wax dama koy njëkkee ci sama ndey ji nga xam ne moo ma jur. sama yaay ji ma jur nga xam ne awma lu dul moom maa ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi torop ak yaay yëpp di ñaanal yaay suñu borom dogal ñu jiitu yàlla xare leen àjjana mais man su Balla Gaye daan bëree képp koo xam ne xam nga Zal Touré ak foo mën a nekk ci àdduna da ngay xam ne Zal Touré lekkatul naanatul amatul jàmm nelawatul damay dugg ci internet yi damay live damay dugg fépp risque bu ne dama koy jël engagement bu ne dama koy jël ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul parce que xol du bëgg di bañ te it yàlla du boole ay nit ba yàgg mu tàqali leen ci safaan waaye bu ma doxee ba àdduna di dox mon frère
Balla Gaye am bés bu mosaan am bés ci diiran bi ñu nekkee xamante ak léegi. képp koo xam ne gis nga ko da nga daan gis Zal Touré ci wetam. c'est vrai. tey képp koo xam ne da nga daan suivre Balla Gaye ci làmb bëgg ko defe naa di nga xàmmee Zal Touré mii di wax. c'est vrai waaw bu ñu demee ba Balla Gaye 2 war a dajeek Boy Niang numéro 2 mu doon bis boo xam ni dama jàpp ni làmb jooju man sama làmb la. parce que li tax sama làmb la mooy man dama dëkk diggante Pikine ak Guédiawaye. te sama xarit yi ëpp yëpp Pikine lañ dëkk. ma jël ay risques yu bari ci ñoom. waat naa sax lu ne dugg naa ci. ngir wax leen ni du ngeen am ndam. ndax man dama gëm ba jusqu'au maintenant que ni tout sauf Boy Niang numéro 2. waaw léegi bu ñu demee ba bis boobu jot. ñi nga xamante ni si ñoo ko daan séq ci wàllu gàllaajam. ñoom la ko daan àndal ba dara dul dara. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage. man damaa dabee rek dabee ma ci boole. fekkee boole ma ci. yàlla dogal yàlla boole ñu. waaw bu ñu demee ba ñu yàlla boole ñu am cër bu mu ma jox. ci wàllu kaaraange ma daan ànd ak moom ci sécurité. doon garde corps am bay dégg sax Zal garde corps Balla Gaye 2. dem ba yàgg nag combat bii taxaw. gisuma ko. dégguma ko. xaw ma ci lu mu nekk su ma ko messager du ma wuyu. su ma ko woowee du ma jël. ma jóg ak suma tànk dem fekk ko école bi muy entraîné. waaw sentir ci moom que ni am na lu xew. dama ko sentir xaw ma ndax dëgg la am du dëgg ndax moom xol bi mu yor xolu jigéen la du jàpp dara. te du jàpp lépp kaf la koy teg. waaw ma sentir loolu sama xol ma gis ko li ma war mooy génn méfier wu toog. te di ko ñaanal yàlla mu may ko ndam. ndax ndamam mooy suma ndam. dem naa ba sentir ni combat bii mu jëm moom Boy Niang combat bu diis la bu difficile la li mu yenu ëpp na ko doole ñëw naa ci écrit bi xool mu ci kanam goo xam ne mosuma ko gis. xaw ma ko ci moom ma ne kon nag lii jot na ma toog sama wet toog suma roq nekk suma yoon te ñaanal ko yàlla mu may ko ndam. waaye nii la ko suñu borom bëggee woon. ndax jàppoo ni comme li nga wax léegi da nga nekk koo xamante ne Pikine ak Guédiawaye ñooy see dëkkuwaay est-ce que jàppul ni lamb ji fi mu tolloon ci ampleur ak wax ji ni nga mel Pikine est-ce que jàppoo ni looloo taxoon écart boobu noonu am parce que léeg-léeg dañuy faral gis mbër yu bëri ñuy doxee noonu ak seen i nit bu ñu xamee ni xaw nga far fenn wala xaw nga jege fenn fi tuuti donte ne faroo fa est-ce que jàppoo ni loolu wax ni xëy na lu mel ni am seen diggante. waaw xam nga làmb dafa fiir. te man lu ma xam ci làmb rek Balla Gaye 2 moo tax. dama lay wax tey lu doy waar man lépp lu ma xam ci làmb rek yàlla ak Balla Gaye 2 la. barke alxuraanul karim man su ma mbër yi xamee ba may fréquenté mbër di fréquenté làmb Balla Gaye 2 moo tax. su ma miinee làmb ba xam li ci xew lépp ba mën cee nekk ak nit ba yàlla dogal sax nit wóolu ma ci boppam dénk ma boppam ma nekk di ko jàppale ci làmb. yàlla ak Balla Gaye 2 moo tax. mais nag bés bu mu amoon moo tolloon tolluwaay woo xam ni man waa Pikine yi may seetaan. xam nañ ni suma xol bii képp ku fay takk ngem Balla Gaye 2 moom la gënal. dama lay wax ni la man aw ma ak rancunier kenn man je ne suis pas là pour Guédiawaye. je ne suis pas là pour Pikine. je suis là pour le Sénégal mais am naa féete. su ma féete mooy waa Guédiawaye. su ma féete mooy Balla Gaye 2 sama xol bii boo ko ubbee képp kuy takk ngemb moom moo ci nekk moom képp nga ciy fekk. donc nag ma jàpp ko ñuy àndu nawle ma gëm ko. mu doon sama xarit ñu daan partager di ànd. bu ñu demee ba mu am bis bu mag bi am na fi bis bu mag bu ne. benn bis bu magam moo ma rëcc ci ay bisam muy bisu Yékini moo ma ci rëcc. waaye mbooleem beneen bis bu mu fi amaat ñoo ko ànd. waaw bu ñu demee nag ba bis bi demee nii ma xam ni am naa ci part de responsabilité dem ba gis ñoo xamante ni sax métier bi may liggéey la ñu ñëw taxaw représenté ko fa ci moom. te ñooñu boo leen woowul du ñu ñëw. waaw du ma aw ma droit toog. man sécurité laay def. mooy suma métier. kaaraange laa jàng. mooy suma profession. yàlla li ma bëgg lépp ci loolu laa koy ñaan yàlla. su ma demee nag ba Balla Gaye 2 mi nga xam ne dañ doon ànd ba moom en personne rapproche la ma tuddee rapproche maanaam garde rapproche. yàlla dogal ñëpp xam mag moom ci loolu. ñu dem ba benn moment ba métier bi may liggéey ma gis ñeneen. nekk ci wetam. taxaw ci wetam. di ko taxaw ci ñaari combat muy bu Gris Bordeaux bi ak bii. waaw nu may def. te loolu maa ko yoroon ci moom. kon damay xam ne cër bi dindi nañ ko. caq bi ma amoon ci moom dañ na. te xaw ma la ko dindi xaw ma la ko sabab. lii dong moo waral ma ne tekk. li tax ma insister ci affaire bi parce que da ngeen demoon ba mel noo xamante ni sax man far naa ci wewu béy. lu doon noon màggal Tuuba yére ba nga xamante ne moom ngay sol sa yaa da siy ñëw ngeen nuróole ko. kon kooku dem ngeen ba am loo xamante ni tey lu mel nii day baax tuuti ñu taxaw pour xam lan moo sabab lii ni mel ndax fu ñu ko musaane seen rek Zal Touré ci ginnaaw. waaw xam nga àdduna dafay doxee noonu. nit dina la bëgg ba du la yemaleeg dara. li ma la waxoon laa lay waxaat. dootuma am beneen mbër ci àdduna bu dul Balla Gaye 2. fekk mi ngi ci làmb ji di bëree. waaw dootuma am beneen mbër ci àdduna bu dul Sa Thiès rakam. fekk mi ngi ci làmb ji di bëree. bépp mbër buñ ma gis ma àndal nañu xam ni sama xarit la. waaye kooku ku mu mën a dajeel. garaawul waaye bu dajeeg Balla Gaye 2 ma bàyyi ko jàpp Balla Gaye 2 loolu yàlla moo ko dogal.
ñoom laa bëgg mook rakkam Sa Thiès mu doon suma xarit boo xam ne tey dinaa la jox sax image yooyu photo yi dama la koy envoyé pour que ñu xam ni sénégalais dafa bëgg preuve pour que ñu xam ni li ngay wax ni lu leer la yëre yi ñu bokk nduróole ko bari na añ reer ndekki ak làmb ni mu fiiree mu wóoluma ci boppam ñu ko daan bokk oto dañ ko daan bokk jotaay dañ ko daan bokk téléphone lépp dañ ko doon séq te nag àndu nawle rek la ñu àndee woon te moom la ñuy àndee ba tey te moom ngeen waaw xaw ma lu xew man xaw ma lu xew waaye na xam ne moom ak ñi ko dal Zal Touré fu mu mën a nekk Balla Gaye 2 lay représenté loolu daal mooy wax Zal Touré fu mu nekk Balla Gaye 2 lay représenté li tax ñu mel ni ñu waxtaan ci ak yow ndax lu ñu seetlu la ci ñenn ñoo xamante ne ñu bëri dañ leen daan gis ci ginnaawam ku ci mel ni Thier aussi daan nañ ko gis ci ginnaaw Balla Gaye lu bëri gisatuñu ko daan gis Zal gisatuñu ko moo tax bu ñu gisul loolu dina jaaxal askan bi comme ni nga ko expliqué dina doon explication yu am solo mais diggante Balla Gaye 2 ak Thier ak Aziz Ndiaye yan kàddu nga ciy wax. Aziz papaay Balla Gaye 2 la. Baye Ndiaye seexu Balla Gaye 2 la. famille Ndiaye boobu il fallait que sénégalais yi ñu bàyyi bu daanu amee rek ñu wut prétexte. fii Balla Gaye bu daanoon Boy Niang jël bi ñu doon ñaan yàlla bu ko daanoon. yii ngay dégg yëpp doo ko dégg. lu tax famille Ndiaye lu tax te famille Ndiaye bi ñuy ñëw. muy Aziz Ndiaye ak ay rakam ak Masata ak ñoom Baye Ndiaye. bi ñuy ñëw boobu ñii toog tey di supporter Balla Gaye 2 ba ci man mii di wax ak yow. ñëwaguma. Baye Ndiaye bi muy ànd ak Balla Gaye 2 télé boobu ngay dégg ni Balla Gaye 2 jël na ko fëgg yaayam guddi. waaw jox ko mbapat boobu. bi muy dem mbapat boobu moog Baye Ndiaye ko ànd kon boobu Zal Touré fekk ko fa. dëgg la kon donc na nit ñi bàyyi bu Balla Gaye 2 daanoo. ñu wut prétexte naan famille bi bi ñuy ñëw di làqatu di nekk ci ginnaaw di jël seen alal. ak seen doole di ko jëfal Balla Gaye 2 boobu ñu toog di wax ji nekkuñu fi. mais dama bëgg ñu wax ci diggante Zal Touré ak Balla Gaye 2. Thierno Gueye. moog Balla Gaye 2 dara jotalewu leen. ñoom ñaar lu leen mën a jotale loolu day pousse parce que li ñu àndee moo tax. Serigne Bassirou Bara la ñu àndee. Balla Gaye 2 ak ñeneen ñi mu doon àndal te gisatuñu leen. ñoom ñëpp ñi ngi fi. da di jamono moo toll foo xamante ni si jamono neexul ndax boo yoree jabar. yor kër saa boo xëyee yaa ngi wut looy dundalee sa njaboot. ci lu wér. amul dara lu dox seen diggante amul dara lu liyee seen diggante képp ku Balla Gaye 2 amoon mi ngi lay am ba tey. da di kay li tax nit ñi di mer. ak di am lu leen naqari. ak di nga xamante ne si mooy waral ñu naan coow la te du coow. mooy lii téléphone. Balla Gaye 2 képp ku koy sikk ci lii nga koy sikkee. képp ku koy mere ci lii nga koy meree ndax nit kat bu leen yàlla boolee. am nga droit saa boo toogee ba sa xel nekk ci moom nga yëkkati sa téléphone woo ko. mais boo ko wooyee jëlu la. te mu la daan jël. mbaa bu la gisul sax di la woo. nga dem ba yàgg jëlatu la. da ngay tiit jaaxle xamoo lan mooy sabab loolu. da nga naan tekk nag. parce que ki nga woo jëlu la boo nee këram jamet te yëgaloo ko lu mu la def yaa ko tooñ. man xam naa ni képp ku mu joteel. mbaa ku ko meree. mbaa ku ko bàyyi. te gars yi sax mënuñu ko bàyyi. coolee bari wax ji bari mais ñi ko bëggoon ñëpp moom rek lañ bëgg ndax saa buy bëri kenn ku ci nekk di nga dugg ci roq donte ñëwoo. ñaanal ko yàlla mu am ndam. kon tey bu amee gàcce da lay naqari mais képp koo xam ni dégg nga mu daan ànd ak Balla Gaye 2 te àndatul ak moom. mbaa fi gisatuñ ko. lenn kese lay meree Balla Gaye 2 muy téléphone frère del jël téléphone. del jël téléphone gars yi yow lañ bëgg yow la ñu supporté. foo mën a nekk ñi ngi fa fu ñu mën a nekk yow la ñu représenté. dee leen woo del waxtaan ak ñëpp yow amoo kenn xarma yàlla amoo xol. da di nag seytaane waxul dëgg mais yàq nay xel. jaajëf muy kàddu yu am solo maam Ali ci li nga xamante ne rek mënul woon ñàkk aussi ñu dooree ko suñu waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Zal Touré ni ma ko ubbee woon rek sànq sénégalais yi xam nañ bu baax a baax digganteem ak Balla Gaye waaye lii mun see ñàkk aussi. ñu indi ci tuuti rek leeral ndax it saa su ne dañ daan gis Balla Gaye buy ñëw Zal nekk ci ginnaaw ñu seetlu nag ay bés gisuñu ko moo tax ñu sabab lii nga xamante ni moo di jotaay bi ngir bën cee indi leeral bu baax a baax Zal xam naa ni point boobu point bu ma doon dooree la suma waxtaan rek ñu leeral ci sénégalais yi waaye beneen